leen bu baax ci seen taxawaay seen pas-pas ak seen yéene waaye nag bokk na ci li war ab taalibe ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk bokk na ci li war ab taalibe su ko defee moom wàcc na kay jëw li ñoom kon bu des amee moom mooy des kon yéen li ngeen war a def lépp def ngeen ko wàcc ngeen wàcc sëñ bi nag daan wax naan yàlla kenn wàcc borom des lu waay jëf yow la ñeel kon na ngeen gën a doolee góorgóorlu bu baax gën a am pas-pas góorgóorlu ci jaamu yàlla ab jullit di taalibe day jaamu yàlla ñoo wax ni ku bëgg texeek àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey kon nañ boole liggéey ak jaamu yàlla te moytu bu baax jotaay garam place yi moom maa ngi leen koy gën a dénk nañ ko moytu bu baax ndax wax lu say nekkul da cay yomb lool wax loo war wax ci kenn dafa yomb lool te bokk na ci lu gën a doy waar moo gën a bon ay njaaloo boo xam ne nii buñ ko wax fukki yoon tey yàlla jëw moo gën a bon te loolu te ni boo xoolee yomb na lool kon loolu itam bàyyi leen ko xel da ngeen gën a dolli seen sax-saay magal gaa ngi nii ñëw yoon yi nag noonu la baaxoo loo jógee rek tàmbali leneen waaye nag loo tàmbalee tànn ci pas-pas ak yéene suñu borom yéwénal lépp kon yal na yàlla yéwénal lépp tey ji ak boo léegi ci barke Serigne Touba ñu ngi leen di sant bu baax xam nañ ni nag pas-pas moo fi nekk waaye ñu ci bari sax amuñu ab yëngu bu am solo waaye nag ñenn ñi di njaayante waxtu wu ne buñ wootee ñu def ba defaaleen njaboot yi àndal loolu nag mooy ak yóbbaale tey loolu war a amee loolu war a demee ndax julli sax boo koy def imaam bu nekkee ci kanam ak ñi nga xam ne moom la jiite buñ ci nangulee kenn rek nangul leen yéen ñëpp buñ nangulee imaam nangu leen lii itam li tax moo am solo mooy booloo gi buñ ci nangul ak kenn nangul yéen ñëpp kon liggéey bi nga xam ne buñ ko wootee ñi amut am yéene waaye ñi amaku si néew la ñu amaku si néew ñu jaayante ko ba jaayante waaleel ñi amut loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax da ci mel ni liggéey bi nga xam ne moo nekkoon ci Daaru Muxti nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen jaayante woon ba mu àgg fee mu àgg ngeen yéene wala ci seen mbokki taalibe yi ngeen àndal yëpp loola yëg nañ ko te itam seet na suñu xol lool te itam lu ñu bàyyi ci suñu xol la ndax dafa rëy lool te taxawaay ba nag def ngeen def ci possible boo xam ni te dara waralu ko loolu yéene ju ma yéene woon xëy na ñeewoon dafa may nekk waaye nag man moom toujours ngeen di bàyyi xel ni man ak yéen ñëpp ay taalibe lañ suñu jëwriñ fu ñu nekk bu ñu amee fu ñu nekk rek baax na ñun moom fu ñu mën a nekk rek baax na ndax xam ni yàlla suñu borom mën nañoo dem ba am barab yoo xam ni loolu lépp dana saafaraw kon ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey boobee yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla sàmm leen ku fi teew ku ne yal na yàlla faj sa aajo boo fi indi woon yàlla na ko yàlla saafara bu indi woon njàqare yàlla bu nañ njàqare ga dañ ñu ngi leen di sant bu baax gis nañ addee yi itam gis nañ xewal yi nga xam ne moom ngeen def ci liggéey bi yéen itam gis nañ keroog bi ngeen dugalee ci jotaay bee xalaat yi ngeen ci indi yokk ko ca ba tax lañ tax bëggoon ñu am ko loolu amoon ko noonu kon ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom guddal seenu fan wéral seen i cër te yàlla tegaat leen ci yoonu jàmm ngeen dem ci jàmm àgg ci jàmm barkeb Serigne Touba waaw ñu ngi sant ñëpp di sant itam jatti fi nooru daal ni bii nga xam ni lépp kër gi lu fay yëngu rek mu ànd ci ak yéen nga taxawal kon sëñ Modou yow itam ñu ngi lay sant bu baax di ñaan sama borom doon ko jëme kanam barke Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di sàkku ngeen ñaanal bu baax yaram itam suñu borom saafaral ñu ko am delluwaat fu mu nekkoon incha allah jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mbacke rakku Serigne magu Serigne wala rakkam sax waaw ñu ngi lay sant bu baax moom yaakaar naa moo jiitu sax tey Serigne waaw am fi taxawaay bu rëy ànd ko ak tout tànk yi nga xam ne ñoom ngeen jiital ni nga ko waxee woon ci ndigalul daayira bi saa suñ ñëwee luñ fekkoon ci kër gi mu taq defar nañ ko moo tax daanaka bu ñuy ñëw buñ xasee ñëw rek ñoom la ñuy taaxeer bu ñu xasee agsi suba ba ngoon duñu yendal lu fi aajo defar rek defar nañ ko ngeen doog agsi kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan sama borom ubbil leen na xéwal yoo xam ni kenn ku ci nekk bu ne la acci rek dina fekk jekk nga bu yàgg ndax taalibe moom li ko jig mooy jekku ndigal rek waaw loolu rek moo jigub taalibe kon yàlla leen ko yàlla defal te defal ñu ko salaamaaleykum wa قدوس مرتديا عني وعنك ربيت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل